Bonjour salaamaaleykum sama gars yi na ngeen def j'espère que yéen a ngi si jàmm alors man it maa ngi si jàmm voilà daleen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey ñu andi leen beneen astuce bu jëmaat si wàllum téléphone ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu ñëwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Bonjour sama gars yi na ngeen def j'espère que yéen a ngi si jàmm. voilà daleen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey ñu indi leen beneen astuce bi jëmaat si wàllum téléphone ñu lay ñaan ginnaaw loolu bul fàtte ba si bouton abonné aimé vidéo partage ko voilà ngir ñu gën a mën a indi astuce te astuce bi ñu leen di mooy naka ngay def ba créer sa benn page Facebook. page Facebook bu ñu ko waxee nekkul ki nga xam ne mooy YouTube rek youtubeur rek moo war a créer page Facebook mën nga nekk di liggéey dara nga bëgg liggéey bi nit ñi ñëw di la si jàppale di la soutenir nga créer benn page Facebook pour mën si am ay clients voilà léegi. pour nga créer page Facebook léegi boo duggee si biir page Facebook léegi boo xoolee si kaw à droite am na 3 barres obliques yu nekk si kaw à droite léegi 3 barres yooyu léegi moom ngay cliquer pour mën a dem créer sa benn page voilà léegi boo cliquer automatiquement fii la lay dugal léegi moo indi la groupe indi la ami indi la vidéo si suuf vidéo bi boo xoolee ba ngi ñu fi bindal page yi léegi pour ñu créer suñu page Facebook dañuy cliquer fi mu ñu bindal page voilà léegi bu ñu cliquer page automatiquement fii la ñuy dugal léegi bu ñu xoolee indi nañu ay page yoo xam ne dañ ko créé woon mais tey page yooyu tax ñu jóg ndax dañoo bëgg a créer beneen wala nag ngay def ba ak yoon booy jaar ba créer page yooyu noonu léegi bu ñu xoolee si kaw à droite ma ñu fa créer léegi dañuy cliquer créer voilà léegi boo cliquer créer automatiquement fii la lay dugal léegi mu ne la boo bëggee créer benn page maam page bi da nga ko bëgg a lëkkaleeg sa benn entreprise yoo xam ne yéen liggéey wala ay produits yoo xam ne da ngay moom ngay jaay nga bëgg koo wér si page bi maam si page bi lan la yëngatu lan la bëgg a laaj après nga wax ko lan nga bëgg si page bi lan la yëngatu moo xam da ngay def da ngay di téer di def say modèle di ko envoyé pour say client mën a ñëw moo xam da ngay def ay produits wala da ngay def ay marchandises yoo xam ne da nga koy jaay wala da ngay def vente en ligne yaa xam daal page bi lan moo ko tax a jóg nga def ko si pour mën a soutenir pour gars yi ñu mën a ñëw pour di la soutenir pour nga mën see am ay clients voilà page Facebook loolu lay jëriñ léegi dañuy cliquer commencer pour mën a commencer suñu page bi. waaw léegi bu ñu commencé bu ñu cliquer commencer automatiquement fii la ñuy dugal léegi mu ne la quel nom voulez-vous donner à cette page mu ne ban nom nga bëgg a def si page bi maanaam ban tur nga si bëgg a def moo xam page bi si lan la yëngatu maanaam ban tur nga si bëgg a def comme que ñun suñu page bi Like Mobile lañ bëgg a créer page léegi nom tur bi dañ si def Like Mobile ndaxte moom lañ bëgg a créer page ñu def Like Mobile ñu def like voilà ñu def Like Mobile LIKE Like Mobile léegi duñu mën a def LE bi parce que caractère bi duñu ko may léegi boo defee ba terminé mën nga modifier nom bi léegi dañuy def Like Mobile ñu élever LE bi léegi buñ terminé den ko mën a remplir léegi ñu cliquer suivant buñ cliquer suivant automatiquement fii la lay dugal mu ne la sa page bi si ban catégorie la yëngatu maanaam ban tibu catégorie moom lay maanaam si sa page bi moom la yëngatu moo xam da ngay def vente en ligne wala da ngay def prêt-à-porter wala blog personnel wala da ngay def maanaam jënd ak jaay maanaam page lan la yëngatu voilà boo cliquer si catégorie bi nga bëgg a def da lay dugal fii blog personnel vente en ligne prêt-à-porter yaa xool yii nii yëpp bu la si neex nga def ko pour sa page mu dëppoo ak page bay liggéey comme que ñun wàllum technologie lañ liggéey dañuy def blog personnel léegi blog personnel lañuy cliquer pour ñu yaa xool ba la neex nga suwaaga nag mais ñun dañuy jox ay exemple rek moo tax dañuy cliquer blog personnel pour def ko suñu catégorie page bi léegi ñu cliquer blog personnel voilà boo cliquer blog personnel automatiquement blog personnel bi voilà léegi affiché na si sa catégorie léegi da lay demal na pour da nga bëgg a defar benn catégorie rek nga ne ko non benn catégorie donc laa bëgg a def muy blog personnel léegi da lay indil suivant suuf léegi nga dem cliquer suivant
voilà ñu cliquer suivant. voilà léegi boo cliquer suivant automatiquement fii lay la dugal mu ne la ba xam am nga benn site web boo xam ne da nga ko bëgg lëkkaleeg sa page Facebook nga ne kon non amaguma site web ndax créé guma site web léegi boo créé gu rek automatiquement da leen di suivant pour nga mën a jàll de la si laajee dara léegi pour bu dee amoo ko mën nga cliquer suivant pour mën a jàll ndax page bi jëm voilà léegi boo cliquer suivant automatiquement da lay dugal mu ne la defal sa benn image nga def bannière def profil bu la neexee nga def profil yaa xool daal nan nga bëggee page bi tëddee noonu léegi ñun day def njëkk def bannière suñu page Facebook léegi bu ñu xoolee si bannière mu ngi ñuy defal ajouter des fichiers voilà léegi dañuy cliquer prendre une photo voilà léegi ñu xool photo bu ñu si bëgg a def suñu bannière bi voilà ñu xool photo bu ñu si bëgg a def amoon benn logo Like Mobile voilà léegi automatiquement logo bi lañ si bëgg a def léegi Like Mobile bi moom lañ bëgg a def mu doon suñu bannière bi léegi dañuy cliquer terminer pour mu doon suñu bannière bi voilà automatiquement suñu bannière bi léegi dugg na moo doon Like Mobile léegi mu des lan photo de profil léegi dañuy di prendre une photo ñu seetaat ban photo lañ bëgg def mu doon profil bi voilà ñu xoolal ban photo voilà automatiquement léegi logo bi en même temps moom lañ bëgg a def mu doonaat suñu photo de profil léegi ñoo xam ne des automatiquement bannière bi dugg na photo de profil bi dugg na léegi sa compte bi am na bannière am na photo de profil léegi lan moo des nga terminer voilà automatiquement boo ko terminer ma ngi leen naan sa compte bi léegi créé nga benn page Facebook léegi mën nga di dugal wala di envoyer say modèle yo exemple wala nga envoyer say produit pour gars yi mën sa soutenir bu ñu xoolee ma ngi ñuy defal si kaw créer un bouton bi nag dina la mën a permettre pour ku la bëgg a contacter rek bu bësee appel bi wala message bi rek day ñëw contacter la directement léegi dañuy cliquer créer un bouton pour mën a créer suñu bouton page voilà léegi boo duggee créer un bouton mu ngi lay indil envoyer un message WhatsApp appel voilà envoyer email nouveau contact léegi yaay xool ban moo la si gën a intéressé ak bu la gën a bu gën a efficace si yow nga ajouté ko léegi ñun appel bi moo ñu gën a yomb pour ñu def ko léegi day bës appel bi yaay xool nag bu la neex mën nga def email bu la neex nga def message nga xam ne ko envoyé message rek nga mën message direct mu ñëw si yow léegi dañuy def appel bi lañu choix ñun léegi ñu cliquer appel voilà léegi mu laaj suñu numéro de téléphone léegi dañuy def suñu numéro de téléphone waaw bu ñu defee numéro de téléphone automatiquement rek dañ choisir voilà léegi comme que ñun dañoo ma page bi moo tax duñ mën a gis appel bi mais bu doon keneen si dugg da lay indil appel voilà léegi bu la neexee nga lancer benn message comme que yaa ngi doog a créer scène bi lancer benn message ku dugg rek xam ne scène bi si lii la yëngu ak scène bi kii moo ko moom ak scène bi wala scène bi ñii ñoo ko moom page bi voilà léegi dañuy def bienvenue dans notre voilà bienvenue dans notre page Facebook Like Mobile voilà léegi ñu cliquer publier pour mën a lancer message boobu noonu voilà ñu xaar mu message voilà automatiquement message bi dem na léegi ku dugg page bi rek léegi bu ñu wàccee su den ko gis voilà automatiquement léegi message bi ngi ni bienvenue dans notre page Facebook Like Mobile léegi ku dugg si page bi rek dina xam ne Like Mobile kat moom page bi lii ak lii moo tax mu tëj ko léegi lii la bëgg koo si ñu jàppale ko si voilà léegi bu ñu xoolee comme créé neen page ba pare léegi lan moo si des mooy da nga amoon page Facebook day lëkkaloog ak say ami page day lëkkaloog ak say ami Facebook léegi mu ngi lay indil invité des amis léegi da ngay invité sa ami Facebook yëpp pour ñu mën a ñëw soutenir la si sa page bi léegi bu ñu cliquer mën nga sélectionner tout directement léegi tous les sélectionnés de 1357 léegi sélectionné ko léegi mu des lan
léegi dañuy envoyé information bi suñu am yooyu noonu pour ñëpp mën a ñëw soutenir ñu suñu page bii nga xam ne si lañ yëngu boo bu la neex boo ko bëggee modifier boo duggee si lépp Felez menu bi voilà dina la indil ay lieu ville voilà yaa xool yëpp lii yëpp nag bu la neexee yaa xool bu la neexee nga remplir ko bu la neexee mën nga ko bàyyi noonu mais page bi may dox page bi nag voilà léegi créé nañ ko léegi yaa xool lu la neex ak lan nga yëngu nga ko si dugal jaa ngi def sama gars yi loolu lañ indi ñu leen ñaan bul fàtte bés abonné bi aimé vidéo bi jaa ngeen jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.